yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne. taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mën lu ñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى أبدا سيدنا محمد والآل وصحبه سيدنا والوال gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent alayhi salaatu wassalaam mbokki julli di ñu ngi ci sortu Noor comme nuñ ko daan continuer di ànd ak yéen fa tabaarakallaahu nga xam ne aaya tuuma bi jàngoon nañ ko ci la ñu nekk ba léegi ginnaaw bi nga xam ne tuumaal nañ Sayyidatina Aysa ak Safwaan muy xeeti tuuma yoo xam ne dara du ci dëgg yàlla setal leen yàlla na nag bu taxtoona yéen man dem ñu war leen ay caw maanaam juróom-ñett fukki yar dana doon catastrophe ci ñoom waaye am na ñoo xam ne nag ku mel ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul ñoom moom dañuy méngoo mbugal ba faw li ñuy njëkk jàng nag fuñ toll nag tey fu ñu war a commencé yaa ayyuhal lazina amanu laa tattabi'u xutuwaati saytaan mu leen di xamal ne bu leen topp ñalli seytaane ndax képp ku topp ñalli seytaane moom dalay digal lu bon ak lu araam lu bon ak lu araam ñaare lu bon ba kenn mënu ko tudd ak lu xam dafa araam da ngay nekk di sa xuus ba deesa ba toppee yoonu seytaane moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina amanu wala yaa ayyuhal lazina ay yéen gaa ñi nga xamante amanu gëm ngeen alquran laa tattabi'u bu leen topp xutuwaati seytaan aleykum salaam xutuwaati seytaan ñalli seytaan bu leen topp ñalli seytaane mooy yoonu seytaane bi rek ñall moom ko topp xam nga lang say jëlee ndax seytaane yoon moom lay jaarale ay dégg kese la baaxut moo tax mu ne ñalli seytaane ñall mooy yoon waxam ne du yoonu jaar yoon
du yoon wu set yoon wu tilim la mu ne waman yattabi képp ku topp xutuwaati seytaan ñalli seytaan xanaa xam ne fa innahu naka moom seytaan ya amuru dina mu dégle bil faxsaayi ci lu bon wal munkari ak lu xaraam rek sa la lay digal lu bon ba kenn mënu ko tudd ak lu nga xam ne xaraam na la mu ne wala laa fadlullahi bu doon tan ak ngëneelu yàlla aleykum si yéen wa rahmatuhu ak yërmandem ma zakka du laabal minkum tukkee si yéen bu taxtoo nag ngëneelu yàlla ak yërmandem gum tàbbal seen kaw tabarakallahu yàlla du leen laabal yàlla moo wàccee ngëneelam ak yërmandem tabarakallahu seeta Seydina Aysa ñi caw leen yéen ñi nga xam ne yéen a ko tuumaal waaw moo ko noon ma zakka du laabal minkum tukkee si yéen min ahadin tukkee si kenn abadan ba faw waaw walakin na waaye nag allahu yàlla yuzakki dina mu sellal man isaa képp ku soob yàlla mooy sellal képp ko soob wala yuzakki dina mu laabal man isaa képp ko soob walaaw yàlla samiun aji dégg la alimun aji xam la ci lépp loo xam ne yéen a ngi koy wax ak di ko jëf wala ali de xam nga Abubakar dafa gëñoon ne moom dootut dundal Mistah mi nga xam ne doomu tàntaam loon bokkoon na sa wax ja xam nga rek nit nga jël di deram teg ci lu ñaaw rawatina nga teg ko ci doomam dana ko naqadi teg ci deretam lu ñaaw dana ko naqadi moo tax mu ne wala ba mu bañee ne dootu ko dundal yàlla nag wàcce aaye mu ne wala tali bu deen muy gëñ ulu fadli borom ngëneel ci alal minkum tukkee ci yéen wasaat ak borom yaatuwaay ci wërsëg dégg nga de an yu tu du joxe uli xurba borom jegeñaale wal masakin ak masakine yi dégg nga wal muhajirina ak way gàddaay fi sabilillahi ci yoonu yàlla mu ne ki nga xam ne yàlla da ko jox ngëneel alal bu mu gëñ ne du jox maskini ak muhajirin yi ci yoonu yàlla mooy ñe tuumaaloon rawatina Mistah tabarakallah aya ji wàcc nag ne wala ya'tali ulu fadli minkum wasaati an yu'tu uli xurba wal masakin wal muhajirin tax mu ne wala ya'tali muy gëñ ulu fadli borom ngëneel minkum tukkee ci yéen wasaati ak ba yaatuwaay ci wërsëg ak borom yaatuwaay ci wërsëg na an yu'tu deen muy joxe ulil xurba borom ngëneel uli xurba kon xafon borom jegeñaale wal masakin ak miskin wal muhajirin ak muhajirin yi fi sabilillahi ci yoonu yàlla wan aya ji mu ngi wàcc ci Abubakar mu ne wali afu dégg nga na ngeen jéggale wala sonta ngeen du mooy wax ja dégg nga de na ngeen jéggale du mooy Allah tuhibuna ka ndax bëgguleen an yaxfira ba jégal Allah yàlla kum ñeex leen wallahu yàlla xafurun maa ji jéggale rahimun aji maa ji yërëme akkoon de kanaa yéen Abubakar ak yéen ñii di wax kanaa bëgguleen yàlla jégal leen Abubakar na man de bëgg naa yàlla déggal ma daal di kafaara ngëñ nga tabarakallahu wëlbati ko di dundalaat Mistah comme num ko daan dundalee ay ji ci tegu mu ngi yadd gaa yi ba léegi mu ne innal ladina naka gaa ñi nga xamante ni yarmuna dañuy jam di kàddu njaalo almuxsanaati way fegu yi mooy ñu sangewu yi fegu bañ a mooy alxaafilaat ñu way sàggan ci ñaawteef sàggan ci walis def ñaawteef ñi nga xamante ni fa tabarakallahu dañu fegu duñ def ñaawteef ñi leen du almuminaati muy way gëmi ci muy jigéen ñi nga xamante ni fa tabarakallahu dañuy fegu dégg nga de sàggan ci dem di def ñaawteef duñ ko def mukk doon way gëm ñi leen di tumaal yàlla mu ne ñe leen tumaal neen luhinu rabbe nañ leen fi dunya ci àddina wal axirat ak alaxira walum te dal na seen kaw xasaabun mbugal xasimun bu màgg mu ne ñi nga xam dañuy tuumaal ñii
ñi nga xam ne dañuy fegu dégg nga duñ def benn ñaawteef di ñeen di tuumaal njaalo yàlla ne rëbb nañ leen si àddina ak alaxira de te mbugal daal na seen kaw de muy góor muy jigéen si am mu ne yow ma fàttali bis bi nga xam ne tasadu na mu seede alim si ñoom alsinatum seen làmmañ ya wa aydim ak seen loxo yi wa arjulum ak seen tànk yi ima kaanu si lépp loo xam ne nekkoon na yaxmaloona di ko jëf de dégg nga de mu ne fàttali ko bis bi nga xamante ni bis bu boobaa làmmañ yi añ seede ak loxo yi ak tànk yi ku si ne lépp loo xamante ni jëf ngeen ko de seeni cër yi danañ ko seede de lan muy yam moo xam si wax la moo xam si jëf la muy kala yamal xiyaam mu ne yow misin fàttali si bis bi nga xamante ni yoo fi humullahu denu matale allahu yàlla des nu matale leen kon yow misin bis fàttali bis bi nga xamante ni yoo fi humu denu matale leen allahu yàlla diinahum seen fayoor nga koy firee de dégg nga de alxaqu mooy aji dëgg ji sax dàkk mu ne fàttalikul bis boobu yàlla mi nga xam mooy aji dëgg ji sax dàkk nga xam ne fàttaliku bis bi nga xam ne dana leen matale seen fayoor ku si nekk la nga jëfoon mu fay la ko wa yaxlamoon nga xam ne na laa naka yàlla foo moom alxaq mooy aji dëgg al mu bin ba aji biir de dégg nga de mu ne waaw nañ fàttaliku itam bis bi nga xam ne yàlla dina leen fay képp ku si nekk la nga jëfoon te dañu xam ne yàlla mooy ki nga xam mooy ku dëggu ki te mooy ku biir ki wa tabarakallahu dara réeru ko mu ne alxabisaatu mooy ñu bon ñi ci jigéen ñi lil xabisiina ñeel na ñu bon ñi ci góor ñi de ñu bon ñi ci jigéen ñi ñu góor ñi la ñeel de ñu góor ñi bon ñi ci góor ñi tam ñu jigéen ñaala ñeel de ñu bon ñi ci jigéen ñi ñu góor ñi bon ñaale ñeel de ñu góor ñi bon ñi ci góor ñi tamit ñu jigéen ñi bon ñaale ñeel de kon ñooy takkante rek la bëgg a wax moo tax ma alxabisaatu way bon ñi ci jigéen ñi ci wax ci ñaaw lil xabisiina ñeel na way bon yu góor ñi dégg nga ci nit ñi de wal xabisuuna ak way bon yu góor yi ci nit ñi lil xabisaati ñeel na way bon jigéen ñi ci way bon jigéen ñi ci nit ñi de waaw ku ci nekk ñeel na sa morom bu dee ñu bon ñu jigéen ñi la ñeel nañ ñu bon ñu góor ñi bu dee ñu bon ñu góor ñi la ñeel nañ ñu bon ñu jigéen ñi mu ne wat tey baatu ñu teey dégg nga di wax lu baax dégg nga di ko tudd di ko jëf li tey bii ne ñeel na ñu teey ñi de ñu teey ñu ci jigéen ñi dégg nga di jëf lu baax nee na li tey bii ne ñeel na ñu teey ñu góor ñi de wat tey boona ñu teey ñu góor ñi li tey baati ñeel na ñu teey ñu jigéen ñi de kon nii rek la mën a demee ñu teey ñu jigéen ñi ñu teey ñu góor ñi leen moom de ñoom la ñeel de ñu teey ñu góor ñi ñu teey ñu jigéen ñi la ñeel de kon nii rek la de waaw mu ne ulaayika yu lay gaay mooy gis nga ko mu mel nii ulaayika yu lay gaay mu bara una ñuy dañal leen mi ma yaquluuna li nga xamante ni ñu ngi koy wax de mu ne ñii ñi tuumaal dégg nga de lii ñi wax dañeel nañ leen si de dara du si dëgg dégg nga de njaalo gi ñi tuumaal ko ay sa moom Safwaan yàlla mu ne dara du si dëgg de fa tabarakallahu ñu la liimal nii ñu teey ñii fa tabarakallahu ñu baax ñii nit ñi dañeel leen si ñii de si lii ñu wax de si wax ju ñaaw ji de dégg nga lahum ñeel na leen ñoom ñii dégg nga de ay saak Safwaan ak ñu mel ni ñoom suñu teey ñi mu ne lahum ñeel na leen maxfiratun njéggal wa risqun ak wërsëg karimun ba jadde mu ne njéggal ak wërsëg ñeel na leen karak dégg nga ay sa daan tiitaroo lii fa tabarakallahu ne man de yàlla dugg naa àjjana ba noppi ndax dëgg yàlla ay ji firndeel na ko daan ne tiitaroo itam na man yenent bi man rek la takk ma nekk jànq waaye ñi ci def képp kum ci takk jeeg nga nekk kon ñi nga xamal ne itam takk jeeg dara nekku sax waaw fa tabarakallah mu ngi noonu aaya ju ñu bëgg a jàng mooy dugg ci néeg te doo diisoo booy dugg ci néeg danga war a diisoo de aba am ku ñëwoon ci yonent bi ne ko man de sama néeg dama fay neel noo xam ne bëgguma kenn dugg fa léeg-léeg sax sama baay ci boppam daf ma fay fekkee noo xamante ni fa tabarakallahu dafay
doy waar torop benn jigéen loon léegi bi mu ko waxee lu yéen salaay salaam rek la ay ji wàcc mu ne yaa ayyuha allazina yéen gaa ñi nga xamante ni amanoo gëm ngeen alquran laa tadxulu bu leen dugg bu yotan néeg xayra bu yotikum bu du seen néeg ata tusallimu mata ngeen nayoo de dégg nga de ata tastanisu ndara ngeen saakoo ndigal de dégg nga de bu ko defee bu leen dugg si néeg lu dul na saako ndigal de dégg nga de wa tuzalimu na ngeen nayu ala axliyaasi ñooñam na ngeen nayu yëglu bañ may leen ngeen dugg de bu ko defee ngeen nayoo bu dee sa néeg yow kenn nag mën nga dugg mën nga wax ne assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihiina te di xuloo laaw ñetti yoon yàlla dàqal la ñàkk mu ne bu ngeen diisoo bu ngeen duggee si néeg mu ne saalikum seen lool xayrun moo gën lakum ñeel leen de laalakum baxtale yéen tasakaruuna ngeen waaru de mu ne lii moo gën si yéen bu ngeen ko defee da ngeen am ak waaraate waaw da nga dugg si néeg rek wala kenn joxu la ndigal loolu wóorut mën nga faa gis lu gisuwul moo tax mu ne saalikum seen lool xayrun moo gën lakum ñeel leen laalakum baxtale yéen tasakaruuna ngeen waaru de mu ne bu ko defee na fa in lam tajidu ndem fekku leen fiyaa si néeg bi ahadan kenn falaa tadxuluha bu leen dugg de ataayu sunan waxta mu digale lakum ñeel leen de dégg nga de wa in xila ndem waxeef na lakum ñeel leen urji'u dellu leen farji'u dellu leen huwa moom aska moo gën a sell dégg nga de lakum ñeel leen loolu moo gën a sell de bu ngeen fa fekkut kenn bu leen dugg de ndara ñi digal leen ngeen dugg bu fekkee na fekk ngeen fa ni sax mu ne leen dellu leen bu leen dugg dellul bul dugg wallaahu yàlla alimun aji xam na bi maa tax ma doon bépp loo xamante ni yéen koy jëf de mu ne laysa aleykum waru si yéen junaahun bàkkaar an tadxuloo ba ngeen dugg bu yotan néeg xayra maskunatin dégg nga de bu ñu dëkkeewut fiyaa nekk na si néeg bu mataawun bagage dégg nga de néeg boo xam ne dëkku leen fa seen néeg la nag mën ngeen faa dugg boo xam ne ay bagage ngeen fa def mën ngeen faa dugg moo tax mi nga xayra maskunatin waa bu ñu dëkkeewut fiyaa nekk na si néeg mataawun bagage mën ngeen ay dugg bu dee néeg ab keneen la nag ay bagage ne fa bu fa dugg de ndax boo fa duggee lu fa réer mën nañ la koo jiin de dégg nga de wala nga ñëw si nekkee naw fa nga dugg fa ba tey lu fa réer mën nañ la koo jiin de walaaw yàlla yàlla mu xam na maa tubduuna lépp loo xam ne nañ koy feeñal de maa des ngeen ko feeñal wa maa taktumun ak lépp loo xam ne nañ koy nëbbu rek yàlla xam na ko fa tabarakallahu lu si jëf suñu borom la lu si dëng suñu matadi la ñu ngi koy tuub bu baax a baax in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkal taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfiq ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26
86 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay. yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne